salaamaaleykum kon ñu ñëw ak yéen tey ci benn taxaw seetlu bu am solo ci yenn ci aay yu ñëw ci suuratu najm baada aaudu billahi min alsheytaani irrajim walillahi ma fi lsamawati wa ma fi l ard liyajziya alladina asaa'u bima amilu wa yajzi alladina axsanu bilxusna foofu suñ boroom dafay wax ne yàlla moom li nekk ci asamaan yi moom li nekk ci suuf yi asamaan yi juróom-ñaar yépp la ca nekk yàllaa ko moom suuf yépp juróom-ñaar yépp li ci nekk yàllaa ko moom li yajziya allazina asaa'u bima amilu wa yajziya allazina ahsanu bil husna ngir mu fay ñi nga xam ne dañ doon jëf lu ñaaw mu fay leen seen jëf ndax moom amul lu ñaaw mu delloo leen seen jëf ñi nga xam ne nag dañ doon def jëf ju rafet mu faye leen lu rafet am na boroom xam-xam yooyu tamit léeg-léeg al husna ñu jublu ci àjjana kon ñi doon def jëf ju baax mu faye leen àjjana kon daal yàlla mi moom asamaan ak suuf mooy ki nga xam ne képp ku jëf lu ñaaw mu fay la ko képp ku jëf lu rafet mu fay la yokkal la ci àjjana alladina yajtanibuuna kabaira al ithmi wal fawaxisha illa lamam suñ boroom nag fii dafa am ñu muy tagg moo tax boroom xam-xam yi am na Sëriñ Tuubaa fu mu koy waxee sax fépp foo xam ne suñ boroom ma ngi fay tagg aw nit ci alxuraan jéema la mel noonu fépp foo xam ne gis nga fa ma ngi fay ŋàññ aw nit jéema la bàyyi jikko yooyu kon fii dafa am ñu mu fi tagg ñi mu fi tagg mooy alladina yajtanibuuna kabaira al ithmi wal fawahisha illa lamam ñi nga xam ne dañuy teet bàkkaar yu mag yi nga xam ne bàkkaar yu mag yépp dañ koy bàyyi ñaaw teef yi wax yu ñaaw yeeg yépp dañ koy bàyyi leen rek lañ bàyyiwut muy bàkkaar yu ndaw yi loolu nag boroom xam-xam yi yàgg nañoo wax ne képp koo xam ne nii bàyyi nga bàkkaar yu mag yépp suñ boroom jéggal la bàkkaar yu ndaw yi même boo ko tuubut te aaya bi sax ab tegtal la ci bàkkaar yu mag yi nag am na suñ leeral yoo xam ne ni lim nañ ci yépp ba leeral ko mu toll ci 20 fukki bàkkaar kon ñi nga xam ne dañoo bàyyi bàkkaar yu mag yépp ak wax yu ñaaw yépp ba mu des bàkkaar yu ndaw ndawaan yi ñooñ nag na nga xam ne inna rabbaka waasiul maghfira sa boroom nag ci foofu nag moom ku yaatu njéggal la ndax li ngay xam mooy huwa a'lamu bikum izan sha'akum min al ard suñ boroom moo leen gën a xam seen bopp ndax moom moo leen sose ci suuf bind leen ci suuf kon kooku moo leen gën a xam ñépp wa idantumu ajinnatan fi butuni ummahatikum ba ngeen nekkee ay mbémbóor nekk lu mel ne doomu aadama te nekkagu leen ko nekk ci seen biir ndey booba leen gën a xam ñépp kon léegi ginnaaw suñ boroom moo leen sos ci suuf gën leen a xam seen bopp ba ngeen di nekk xawle nit ci biir seeni biir ndey kon lu fi jar naan maa gën kii wala maa gën a baax ki loolu tax mu ne falaa tuzakku anfusakum bu leen sellal seen bopp man maa gën kii wala maa gën a baax kii wala man maa baax déedéet jëru ko huwa a'lamu bi man ittaqi suñ boroom moom moo gën a xam ku ragal yàlla kon loolu da nga fay dégg ne mooy ka la gën mooy ka la gën a ragal yàlla kon ak gën ci ak ragal yàlla lañ koy natt waaye kenn du ko natt ci beneen nattuwaay lu mel ne askan wala darajay àdduna wala yooyu ak gën fa yàlla nga xam ne mooy gën gi nga xam ne moo compte mooy ka la gën a ragal yàlla kon na suñ boroom foofu ma ngi fay xàjjee ne ginnaaw yàlla moo leen bind ci suuf moo leen bind tamit ba ngeen nekkee ci seen biiri ndey kon moo leen gën a xam ñépp kon nag lan moo fi jar di sellal sa bopp loolu jëru ko li am solo mooy jéem a xintewoo gën a ragal yàlla képp ku gën a ragal yàlla sa moroom rek yaay ko gën fa suñ boroom nattuwaayu gën nag ci doomu aadama ak nattuwaayu gën ci yàlla nag dafa bokkut waaye nag bu yàlla mooy compte suñ boroom daal ñëwaat ci beneen aaya
ne afaraayta allazi tawallee waaye xanaa wër woo xanaa gisoo ka nga xam ne dana wëriñ kon gi lil istifham at taajjubi lañ koy wax mooy da ngay mel da ngay laaj waaye da ngay yéemu waaye yow afaraayta allazi tawallee waaye xanaa wër woo xanaa gisoo waa ja nga xam ne dana woon wëriñ wa a'tee xalilan mu joxe lu néew wa ak dee mu daal di téye la ca des daal di deg nay aaya bi nag boo demee ca tafsiru Xurtubi wala lu mel ne tafsiru Ibnu Kasir wala yeneen tafsir ci tafsir yu mag yi da ngay gis ne la taxoon a wàcce aaya bi ñaari wuute am na ci am na ñu ne aaya bi mi ngi wàcc ci Walid ibnu Mughira ba nga xamee ne dégg na njàngum yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xelam nekk ci tuub far kenn ci way bokkaale yi yëfar yi daal di koy yedd ci loolu na ko yow daal nan ngay mën a ayibale sa diine yi baayeek maam ak ba pare bëgg a topp diine ji mu ne ko man kat mbugalum sawara mbugalum ëllëg laa ragal mu ne ko boo ma joxee alal de danaa la yanul mbugal moomu danaa dox sa digganteeg mbugal moomu mu daal di koy jox alal waaye téewut mujj joxatu ko nga xam ne looloo ko wàññi moom la alxuraan naan wa afaraayta allazi tawallee waaye waaru woo xanaa gisoo ki nga xam ne wëriñ muy Walid ibnu Mughira nga xam daal di mën bay dugg daal di wanaat ginnaaw ka nga xam ne moo ko doon yedd nag wa a'tee xalilan mu daal di koy jox lu néew wa ak dee mujj mu bàyyi ko daal di dagg am ñu ne kat aay bii mi ngi wàccoon ci Seydina Usmaan ibnu Affaan ndax da daa dundale ci yoonu yàlla rek di saraxe benn mbokkam moo xam mbokkum nàmpaale la nga xam ñoo bokk nàmp ñu koy wax Abdullahi ibnu Abi Sarh daal ne ko waa yow alal ji ngay joxe rek boo ko toppee ba mujj da nga dese dara mu ne ko man de dama bëri bàkkaar yoo xam ne nii dama ko bëgg a far ci alal ji sàkku ci ngërëmul yàlla yaakaar ji àjjana mu ne ko boo ma joxee ak naagaag li mu war a àndal lépp de cib sëf danaa la yanul loolu ngay wax dox sa digganteeg moom Usmaan daal di ko koy jox nga xam ne nam doon saraxee bu ko bàyyiwut tamit wàññi ko na lool waaye nag Usmaan nag daal delluwaat ci lam nekkoon suñu borom gindiwaat ko mu tàmbalee joxe waat nu gën a rafet nam daa joxe di saraxe nu gën a rafet nam daa saraxe loolu la alquran di waxee fii ba tey afaraayta allazi tawallee xanaa gisoo Usmaan ibnu Affaan ma nga xam ne nii dellu na ginnaaw ca lam nekkoon daal di joxe lu néew waaje nga xam ne mooy Abdullah ibnu Abi Sarh ma ko doon yedd waaye wa ak de mujj mu bàyyiwaat ko ahindahu ilmul ghaybi fa huwa yaree waaw kooku doon naan wax naan moom moo ko yenul mbugalum sawaroo moom wala moo ko yenul ay bàkkaaram yooyu moom xanaa moom daa xam ilmul ghayb daa xam kumpa bay mën a gis gi nga xam ne istifham inkaar yi day mel ne day laaj waaye day mel ne day weddi ahindahu ilmul ghayb waaw moom mi naan ko jox ma tuuti alal ma yenul la mbugal wala ki naan ko jox ma tuuti alal ma dox diggante sa bàkkaar yooyu moom xanaa daa xam ilmul ghayb bi bay mën a wax loolu am day gis lu nit ñi gisut alxuraan daa cee teg ne am lam yu nëbb bi maa fi suufi Muusaa wala kooku moom xanaa moom dañ koo xibaaru li nekk ci téere yi Muusaa ya la nekkoon ci téere yi Muusaa ya ci aw yiw wu bari moom xanaa dañ ko xibaarut ba muy wax lii wa Ibrahim alladi waffee moom xanaa dañ ko waxut lan mbirum Ibrahim mi nga xam ne mataloon na kóllëre nga xam ne lim diggante woon ak suñu borom lépp matal na ko xanaa dañ ko waxut loolu borom xam-xam nañ nee na lu tax mu njëkk a tudd suhufi Muusaa doog di ñëw ci Ibrahim ñu ne xëy na suhufi Muusaa daa gënoon a siiw ci ñoom jamono yooyu loolu tax mu ne moom ki doon wax loolu moom moom xanaa dañ koo xibaarul la nekkoon ca téere Muusaa yooyu
ak téere Ibrahim moom nga xam ne mataloon na la saatante woon ak suñu borom. waaw kooku di wax loolu moom xanaa daa xamul ne allah taziru waziratun wizra uxra kenn du gàddul bàkkaar kenn du gàddul bàkkaar kenn. képp ku jëf lu baax ñu fay la tiyaaba, képp ku jëf lu bon ñu mbugal la ci. noonu mooy mbir mi, waaye kenn du gàddul bàkkaar kenn. wa an laysa lil insaani illa ma sahi. waaw kooku xanaa daa xamul ne moom nit ku ne la nga jëf nga am. boo jëfee lu baax ñu fay la tiyaaba. man ngaa jëf lu baax nag, lu baax la nga ñaan yàlla bu ko nangoo tiyaaba ja mu joxal la ko diw, loolu mën naa ne. waaye daal nit moom lam jëf rek la am. bu jëfee lu baax ñu fay ko tiyaaba, bu jëfee lu bon ñu mbugal ko. waaw ki doon wax loolu moom xanaa daa xamul ne wa anna sa'yahu sawfa yuree. xanaa xamul ne jëfam def na ko wan, ñu gaaral ko ci ñëpp xam ne lii moo ko defoon. buñ ko gaaralee nag ginnaaw bi nga xamee ne nit moom lim jëf rek la am, te jëfam jooju ñëpp danañ ko gis, ñu gaaral ko ñëpp teg ci bët, boobaa nag su ma yujzeehul jazaa al-awfaa, boobaa nag ñu doog di ko fay gu mat ga, fay ga gën a mat nga xam ne duñ ca bàyyi dara, nga xam ne yàlla maandu. lu gën a tuuti ci jëf loo doon nëbbu kenn xamu ko sax suñ borom dana la ko fay, gaaral ko ñëpp gis ko mu fay la ko. boobaa nag suñ borom mooy xool. boobaa nag maandu gi fi ñu koy waxee mooy kenn ku ne loo defoon lu mu mën di doon, mu tuuta ko mu bëri, dana ko génn ñëpp gis ko mu fay la ko, ñëpp xam ne àtt na ci maandu. bu paree nag bu ko neexee jëfe coobareem. waaw ki doon wax loolu moom xanaa daa xam ne wa anna ila rabbikal muntahi, lépp ci suñ borom lay mujj, mu àtte ñëpp. kon foofu la ñuy taxawandi di ay fàttali yoo xam ne nii ngir laabire suñ bokki jullit ñi ak képp koo xam ne da ngay jàng ba agsi fii li ñu ci dal, boo agsee fii sa xel dem ci loolu nga mën a xam maanaa yi li muy wund. kon kii leen ko doon defal di seen mbokk Baye Dame Mbaye, Touba Longhor. jërë ngeen jëf.